mbokk yi ak xarit yi amati ñu mbégte ñëwati ci Seneweb TV ak seneweb.com ci beneen numéro tolluwaay comme ni ñu koy defee altine ñu nekk wala bés yoo xam ne rek da koy soob ñu daal di ci ñëw ak Mouhamadou Diallo ak ki nga xam moo di Babacar Kébé mais puisque Mouhamadou Diallo mooy kilifa ak Babacar ma njëkkee ci Mouhamadou Diallo nuyu ko di ko wax ne welcome back maa lay ziar baax a baax Mouhamed. delloo ziar Mouhamadou Lamine Bara di nuyu Babacar Kébé ak ñi ñuy teewlu biir réew mi ak biti réew. jërëjëf Babacar naa def. waaw sëñ Bara alhamdulilah sant yàlla bu baax mbay la nga nuyu ñuy seetaan. maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu Mouhamed Diallo di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ne ñuy teewlu ci waxtu yi. namoon nga ko. trop comme toujours. jërëjëf mais Mouhamed tamit namoon na kër gi. bu ñu tàggatoo ñibbi sax balaa ñuy xëyaat dama koy nam. jërëjëf loolu am na solo xam naa nañ ñëwaat ci le fait que mu xawoon fi gëj te dama fi gëjee woon tamit amoon nekkoon na mbégte boo xam ne tamit Sénégal yëpp ko partagé woon mu di benn jano boo xam ne bokkoon na ci ko doon def ak le président de la République di ko félicité ci loolu ci taxawaay bi naam sax nit bu defee liggéeyam nee nañu waruñu ko félicité mais tamit dafa am loo xam ne da koy jàngale ci mbirum Sénégal tey nag li ñu waxtaane bokk na ci ay ponk yoo bëree bëri rawatina ponk bi nga xam ne tamit fan yi nii génn nañ ci mu nekk lu doy waar lu dal ci kenn koo xam ne suñu naataango la bokk ci presse bi di njiitul télé njiitul média sax la ñuy wax mu di Maïmouna Ndour Faye mu di mbir moo xam ne nii Mouhamadou Diallo bi muy am j'espère que ne fekku la Sénégal wala fekku la woon fii nii yaa ngi woon bitim réew mais yaa ngi ko doon gis di yem ci mbir yi mu nekk lu doy waar presse bi aussi tamit am nuñ ci taxawee Sénégalais am nuñ ci waxee Mouhamadou Diallo mbir mi nag nga ko jàngatee. waaw moo leen baara maa lay nuyuwaat di nuyu ñu ñuy teewlu bu baax xam nga comme ni nga ko waxee man mbir mi yéex naa ko yëg sax ndaxte bi muy am boobu daf ma fekkoon ma nekk si yoon donc bi ma ko yëg boobu daanaka ay 18 heures jot na bi ma gisee image ak vidéo yi j'ai été choqué comme tout le monde effectivement li ñu si waroon def en tant que koo xam ne ni suñu naataango la moom mooy d'abord masawu ko solidariser aussi li nga xam te nii moom moo ko dal Seneweb def délégation si njiitalu la direction générale dem foofu noonu ngir masaw leen waaye tamit ngir taxawaayu mbokk si bu ko jafe-jafe yu mel ni dalee loolu je pense que moom moo nekkoon première attitude bi nga xam te ni jàpp naa ne presse bi yëpp ñoom ñoo taxawee noonu gannaaw loolu tamit masawwaat ko bu baax a baax ndaxte Maïmouna Ndour Faye dafa am lu muy représenté si presse bu Sénégal ndaxte su ma sama xel naxul jàpp naa ne moom mooy jigéen bi njëkk bu am entreprise de presse wala boog boo xam te ni daal yor na télévision bii mu yor nii yor ko ni mu ko yoree te ñëpp xam ne télévision ni mu métti at anam yi nga xam te ni moom noonu la ko jëlee parce que bu ñu fàttali ko bu baax 7TV licence su LCS lay liggéeyee LCS mu nekkoon TSL la télévision Saint-Louis télévision voilà donc télévision Saint-Louis gannaaw loolu mu nekkaat LCS dem ba am ay jafe-jafe foofu noonu sax d'ailleurs leen doore dañoo quitté LCS quelque temps après ñu yëg ne que finalement Maïmouna Ndour Faye licence su LCS lay liggéeyee donc muy wane ne que am na fu mu ko jëlee jamono jooju moom mi ngi woon ak AZ Actu AZ aussi commencé woon def taxawaay bu am solo ay vidéo yu am solo si wàllum YouTube ñoom ñoo ko doon def après mu jël LCS liggéeyaat ko bon du ma ne mu jël LCS en tout cas mu taxawal 7TV liggéeyaat ko ba mu am li mu am tey jii nii nga xam ne ces plateaux bëri na lu suy génne loolu c'est extrêmement important mu nekk koo xam ne ni aussi Canal Info ba tey ñu koy suivre mu am taxawaay bu am solo si presse bi donc ku mel noonu bu ko lii dalee faaw ñu masaw loolu dañ koy wax di ko biral ba mu leer nañ loolu c'est une partie de l'analyse beneen bi aussi moom mooy gannaaw bi ñu ñaawloo gannaaw bi ñu waxee ni bu mu amati gannaaw la ñu tey tuuti tey parce que temps yi am na lu xew wala boog du ma ne am na lu xew sax parce que yàgg na fi mais am na yu commencé gën a fës muy ay série d'agression yoo xam ne ni ñu ngi koy nemmeeku ba sax ñu ngi gis le général Moussa Fall jaajaat bu baax a baax ay ñoñam pour wax jël ay mesures pour gën a xeex li nga xam te ni moom mooy agression yi nga xam ne ñu koy nemmeekuwaat loolu noonu benn la parce que on a vite fait def benn lien boo xam ne ni entre li nga xam ne moom moo dal Maïmouna Ndour Faye ak wàllum politique mën na nekk naam waaye mën na bañ a nekk te bu defar année bu simple woon noonu si c'était aussi simple que ça enquête bi kon duñu toog ba léegi ni di xaar même bu nekkee am na ay pistes yu nekk mais duñu toog ba léegi di xaar fa la enquête bi nu mujj bu nekkoon lu simple woon noonu kon mbir mi defe naa alxames si guddi la am kon vendredi dina xam kan la mais ba léegi nii fi ñu waxtaanee mënuñu kii la kon l'affaire n'est pas aussi simple que ça kon foofu noonu maanaam tey daf si baax bañ a tirer une conclusion hâtive pour tuumaal ko Massamba wala Mademba wala sax pour dëkkale ko si wàllum politique parce que fi ñu ko bëgg a dëkkalee man foofu laa xawut a d'accord parce que dama seetaan Maïmouna Ndour Faye mu dalal Abdou Mbow président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar
ba mu waxee sax noo xam ne nii ba Abdou Mbow sax benn saa mu koy naan man awma benn leçon de morale ba mu war a jox parce que mu ngi koy naan li ngeen bëgg a def yéen moom moo leen réew mi kon foofu noonu waa APR mën nañ jàpp ne kii daf ñoo contre mais mu dalal professeur Ismaïla Madior Fall am na mu waxee ba ñenn ñi jàpp ne njuumte am na ba après sax mu repréciser sa pensée kon foofu nag waa Pastef mën nañ dégg ne kii daf ñoo contre ñu kon jox naa la émission boobu boo ko seetaan di nga jàpp ne kii dafa contre waa APR jox naa la émission boobu boo ko seetaan di nga jàpp ne kii dafa contre waa Pastef li ma bëgg a foog kon mooy comme moom kon ça veut dire que moom mi ngi si yoonam même nag kon nekkul si parparloo si yoonam la nekk comme am na taxawaay boobu lii ni mënul am rek ñu ne ma Samba la wala ma Demba la fiat enquête bi demul ba sës loolu noonu c'est une partie de l'analyse beneen partie bi mooy li ma ko waxee sànq agression yi mi ngi gën a fës lan moo ñuy wax na nekkul benn fait isolé boo xam ne nii nit gis naa Babacar Kébé ma njott ne Babacar Kébé yor na ay koppar ma dogaale ko jël ay kopparam dem est-ce que nekkul loolu parce que sama xarit Cheikh Diop dama koy masawaat di ko nuyu bu TFM Cheikh Diop la mu waxo daal Cheikh Diop dafa demoon foofu noonu 7TV pour masaw mu ñëw fekkaat na toj otom jël ay koppar si biir otom Cheikh Diop looloo ko dal ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye manifestation bii mujj dañoo sàcc téléphone am est-ce que yaa ngi comprendre dañoo sàcc téléphone am si manifestation est-ce que dañuy naan waa APR ñoo ko def wala nangam dañoo sàcc téléphone am donc yooyu noonu yi am la Cheikh Diop dañoo toj otom jël kii am est-ce que loolu mën nañ ko méggil wàllum politique nangam moo tax ma ne neen tey tuuti en tout cas le fait mooy wartu am parce que waruñu toll benn réew boo xam ne nii doo nekk en sécurité wala yor sa koppar yor say mbir ba pare doo si nekk en sécurité ñu koy jël si anam yoo xam ne demeewut noonu wala ñu lay gaañ wala nangam mais tey si dafa baax ñii nekk si combat politique mën na nekk si combat politique mais la presse warta nekk si combat politique la presse dafa war a taxawaay boo xam ne nii moom la yàgg a taxawee mooy tëddee njaaxaanaay ñii nekk na seen combat politique mën neen xeex seen xeexum politique waaye presse bi aussi ñu taxawaay benn li may daanalee foofu rek mooy aussi li nekkul gulet mi am absolument Mame Biram Wàcc ak Pape Matar Diallo agressé woon nañ leen fi gisuma woon xeetu solidarité bi te pour man waroon na am ils font partie de la presse ku mel ni Babacar Fall Babacar Fall def na fi chronique ñu menacé ko fi ay menaces yi tara te Babacar Fall ku ko xam taxawaaye si wàllum presse bi du si leble du si fay bor mi at ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni dund nañ ay mbir yoo xam ne ni si biir presse bi néew ma kenn taxawul seen wet déedéet du ma wax loolu parce que am na ñu doon taxaw seen wet ku mel ni Babacar Touré jàpp nañ ko fii après ñu bàyyiwaat ko ñeneen ak ñeneen Pape Alé Niang dund na fi lu nekk si presse ak loo ko mënti waxal mën nga d'accord bu la neex nga bay d'accord ak moom mais Pape Alé Niang li mu dund si weer yi ñu génn wala si at yi ñu génn dund maanaam dund na lu tara te pourtant te gëm naa ne li mu waxul sax moo ëpp li ñu yëg kon pour man solidarité bi ñu def si soxna Maïmouna Ndour Faye ma koy sal yu baax solidarité boobu noonu la ñu war a def si yeneen journalistes yi yëpp parce que affaire yi du sax mbirum corporatisme kese mais taxaw la boo xam da ngay jàpp ne lii dal Babacar Kébé dalu Babacar Kébé ndaxte ëllëg man mun na maa dal dafa mel ni li dal ab sa an da ngay xalaat ne lii dal ab sa an tey jii yow mënoon na laa dal yow mënoon naa dal sa beneen borom parce que nit ku nekk da ngay couvrir manifestation te mën nga yàlla mën na def nga am malchance tase koo xam ne nii amaana doole am même niveau de compréhension bi ba yenn saa yenn excès am si kon mbir mi foofu lay toll ku nekk nga jàpp ne lii dal sa morom bés boo jàppee ne moom rek lay dal yow foofu yaa ngi si ñumte bu rëy parce que ba su lay dal yow dina liberté doo am ku la ko joxe super Babacar boo déglu kaddu yi Mouhamed Diallo nañu tey ci mbir mi aussi tamit ñu ràññee lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllum politique ak li nga xam ne moo jëm ci leneen aussi tamit mu nekk genre combat bu équilibré boo xam ne lii wokk Mouhamed Diallo ñoo xam ne wokku na ko lii wokk Babacar Kébé ñu méngale ko ku mel ni Mouhamed Diallo maanaam ñu tolle mbir yi aussi tamit daal di fexe ba départager combat yi mu bañ a nekk affaire politique ak yooyu noonu ndax nga jàngatee situation bi parce que bokk nga ci ña fa jiitu ci suba si demoon nga jël fa ay réaction aussi tamit yaa ngi topp affaire bi depuis loolu non xam nga Baara boo xoolee bu baax fi Mouhamed daanelee presque point boobu moo gën a nekk le problème bi ñu am ñun les journalistes wala même les sénégalais je veux dire par rapport ak ay faits yoo xamante ni bu wàccee c'est-à-dire que léegi on a beaucoup plus mis l'accent sur faits politiques yi de sorte que lu mën a xew dañuy jël lépp assencé ko dans le cadre politique de sorte que lu bare bare dañ koy fàtte parce que ce sont les politiques même ñooy encagoulé wu wala ñoom seen ñëwëpp ñooy jël mbir mi far ko def seen engouement bopp xam nga Maïmouna Ndour Faye ak lu nit mënti wax wala ak noo ko mënti dëkkal ak loo mënti nekk di wax man ci li ma gëm en fait en tant que taskatu xibaar mooy que ni nit ñi il faut parfois ñu mën a comprendre benn affaire bu ndaw mënuloo invité nit ba pare de bokk ak moom sens wala jëmukaay pour toujours ba émission bi jeex c'est-à-dire invitation nit ki nga koy defal même bu fekkonte ni nii ci biiru xolu nit ki yéen ñaar da ngeen bokk loo xam ne li muy défendre da laa neex sax tu es dans l'obligation d'avoir li ñuy wax benn position contradictoire
pour mën a contraire ndikki de sorte que mu mën a tontu ci loo xam ne peut-être tey askanu Sénégal wala ñenn ñi bu ñu tase woon ak moom ci loolu la ñu koy mën di répondre xam nga déjà mënoo ko ñàkk a wax waaw kay góor même bu dee jigéen la xam nga la moo tax parce que dafa am engagement boo xamante nii mu ngi ci te di ko doxal moo yor benn entreprise boo xam ne ay doomu Sénégal ñoo fa ne di fa daan seen doole mu yor ci benn responsabilité di ko assumer également te di ko assurer xam nga kooku déjà ak loo ko mënti waxal déjà jaajëfal rek nga mën a teg également ci li nga xamante ni moom lay nekk di liggéey parce que c'est pas évident que Sénégal fi ñu toll nii nga nekk fi jigéen mais waxatuma laa nag nga teg ci d'accord émission yoo xamante ni da ngay invité ay nit yoo xam ne posture la ñu am dans le cadre politique te bu ñu waxee posture dans le cadre politique ñi ñëpp dañ koy yëgg ci ñenn ñi nga xamante ni ci askan bi ñi dañoo am PT bi ñi am PT bi mais nga war a nekk ak ñoom ce que l'on appelle benn contradiction may mun a léeg-léeg mu jonjanteeg nit ci plateau da koy wax loo xamante ni neexu ko ba yow miy seetaan di nga xam ne kii li muy wax ak nit li muy wax maanaam neexu ko mais n'empêche di nga am benn posture de professionnalisme boo xamante ni moo lay gunge de sorte que yow li nit ñi di xaar ci émission bi moom ngay gën a sàmm sax que par rapport li nga xam ne yow c'est personnel maanaam ci yow ci sa bopp léegi nag bu émission bi jeexee bu la neexee nga toog régler leneen xam nga yàgg na la toog di wax wala ñuy gis ñu naan may mun a ñu ngi koy menacer muy alerter ci ay yeneen ak yeneen ak yeneen mais nag fee bu amee fee am na par rapport ak fee bi nag kenn mënul élucider wala nga jël péetale ne lii moo xew ñii ñoo def lii c'est-à-dire li xew dafa xew ba pare parce que dara li ci njëkk mooy que ni ab enquête bi nga xamante ni war nañ ko mën teg pour élucider wala xam ne kii lii moo ko arrivé lii moo ko jëf te ba mu koy jëf lii moo ko sabab xam nga lan laa condamné te tamit ma contre ko lool benn la li ma rafetlu te mu nekk lu ma neex lool mooy corporatisme bi nga xamante ni seetlu naa ko ci maanaam ay journaliste Bamba Kassé maa ngi koy nuyu bi may dem ci suba gi foofu fa laa ko fekk ak ñeneen ñoo xamante ni déplacé wu nañ sur les lieux journalistes yi nu ñu defee say ci seen biir jàpp lépp que ne lu mënti xew ki jigéen la yenn attaques yi yenn violence yi waruñu ko exercer ci moom quel que soit nag les raisons wala quel que soit ku mu mën a doon kan la wala lan moo ko sabab loolu beneen question bi ñu posé la c'est pas moi de répondre à cette question mais ñi yor enquête yoo ci war a mën tontu la malheur lan la mooy les politiques dégg la ñu dugg ci loo xam ne seen yoon nekku ci mbir mi ba muy xew déjà li nga njëkk a gis lenn la mooy la majeure partie d'entre eux ñenn ñaa ngi déplacé wu di fa dem ñenn ñaa ngi bind ay textes ñenn ñaa ngi réagir ñenn ñaa ngi def nangam ak nangam on peut bien comprendre mën nga ñaawlu condamner xam nga encourager ko ñaanal ko mu am wér ak jàmm mais faut pas chercher à coller qui que ce soit parce que yoroo enquête xam nga la mooy yàq mbir mi mooy que ne loo xamante ni yow dalay leer sa diggante ak yàlla ne yow yoroo enquête xamuloo lan moo xew mbir dara rek nga ne tëll na da nga koy féetale ay pour yokkaat ci li nga xam ne mooy diwlin bi ci safara si day gën a tàkk jëppeet di jëm te kenn xamul fan la ñaar rek yaakaar naa fu mu toll ni ñoo mën a am benn position bi pour wax nit ñi ñëpp war a mën leen teewlu ci mbir mi nga xam ne jot naa xew mooy kan Maïmouna Ndour Faye lay doon peut-être ak nga xamante ni daanaka moom moo def te lii it bu wóor mooy que ne ñoo ñëpp fu mu toll nii amaguñu possibilité pour mën a wax c'est-à-dire que Maïmouna Ndour Faye amagul possibilité pour mën a wax kii def kan la kenn xamu ko kon mënaguñu koo déglu léegi ñenn rek ñoo mën a wax fu mu toll nii nit ñi teewlu ci waaye keneen amul droit wax ci dara loo xam ne lu ci mooy mbirum enquête te enquête bi gis nga ñu ngi commencé waale na tey lii génn suba lii génn ginnaaw suba la lay génn lan moo xew ñun xamuñu ko donc il faut ñu xaar ba am enquête léegi nag way politique yi nga xam ne dugg nañ ci biir bëgg ci génne wala bëgg ci amaale benn péti bi wala di ko tumaalaale ñenn ñi ñeme yàlla mënul weesu lool wala lenn mooy bëgg a dawalal sa côté politique pour bëgg a suuxale ñeneen bëgg a suuxale yow sa bopp da koo jarul. absolument réew mi ñu toll nii baara dama ko doon wax di ko waxaat mooy que ne li gën a dangereux ci réew mi te léegi la ñu koy nekk di ko favoriser mooy nga gis nit koo xam ne dafa nekk ci diggante dund ak dee wala muy dugg kaso wala mu am problème des gens se réjouissent par rapport ak li nga xam ne maanaam di bëgg ci naqar wi ko di bëgg ci naqaru jàmbur wala di bëgg ci li nga xamante ni nit ki peut-être mu ngi ci musiba boo xam ne xamagul kañ la bërëm di set loolu moo gën a nekk li nga xam ne moom mooy problème bi sànq Mouhamed Diallo mu ngi koy cité mais fii Sénégal la ñu nekk combien de faits ñoo fi am envers certaines personnes yoo xamante ni lu wàcc la Mame Birame Wathie ak Pape Matar subir nañ fi lu mel nii année l'enquête ba mu ngi fan la mujjee sànq mu ngi cité mais fàtte na également ki nga xam mooy Pape Sané li ko daloon ci fi nga xam moom moo nekk ci autoroute à péage bi moom tamit fan la mujjee ba léegi ñi ñaa ngi fi c'est-à-dire man dama jàpp ne aujourd'hui baara bu fekkee dañuy analyser wala ñuy tirer nañu dem dans ce sens là c'est-à-dire li yàgg di arrivé te mujjul fenn c'est dans quel sens en fait bu dee na ñëlee li leen arrivé kii ci manifestation la ñëlee ci leneen la lan moo ko sababoon ay règlement de compte la wala leneen la loolu enquête moo koy wax mais lu ci mën a am mooy dañoo yàgg di gis que ne ay taskatu xibaar nangam mu ngi leen di arrivé te li nga xam ne mooy site bi jëm ci wàllum enquête
wala sanction yi du am ay lendemain dama jàpp ne loolu moo favoriser cette fois-ci que Maïmouna Ndour Faye li ko arrivé ñu bari ne nañu def soutien pour que nag cette fois-ci mu mën a nekk li ñuy woy gudd trop même bu fekkee sax xamaguñ exactement li sabab mbir mi lii la wala lee la donc je pense que l'interpellation devait aller dans l'endroit ñi nga xamante ni ñoom habilité war a mën a garantir la sécurité des gens et de leurs biens rawatina ay taskatu xibaar et quelle que soit la position du journaliste wala de la journaliste bu mu war a mën a am ñi jàpp ko ne lii ak lii la kooku war nañ ko mën a bàyyi mu def liggéeyam parce que lu ci mën a xew également day nit koo xamante ni la ko tax a jóg mooy que ne c'est pour contraindre génne ay réponses mais xamal nit ñi dans ce sens là mais nit mënoo ko inviter toog ak moom di waxtaan ba pare nga yem ak moom dans le même sens mais il faut forcément benn contradiction. Effectivement merci beaucoup Mouhamed Diallo amoo loo ci yokk. waaw bon Babou d'accord naa fi mu ne nit mënoo ko invité contradiction naaga mais aussi il faut ñu comprendre aussi ku nekk sa rôle quoi c'est vrai que mënoo invité nit di ko caresser dans le sens du poil comme ni nga koy waxee mais aussi rôle kii invité aussi nekkul forcément nekk co-débatteur ki ngay invité loolu tamit par exemple effectivement je parle d'une manière générale si ciblé wu ma kenn mais aussi mënoo invité nit moom mi wax nga bëgg a jël ay position même si comme si yéen ñaar ay co-débatteur ngeen wala man gisewuma noonu defe naa ne nit ki il faut tamit ñu bañ def confusion. parce que yaa ko laaj da nga koy bàyyi mu tontu. da nga koy bàyyi mu tontu bu nekkee ne aussi gis nga mise au point yoo war a def par rapport ak yenn inexactitude yoo xam ne ni wax na ko. boo ko si tegee nii rek sans insistance nga teg rek rétablir li nga xam moom mooy xew s'il maintient ses propos moom la engagé. mais yow en tant que journaliste la waroon mooy rétablir la vérité mais yam foofu mais bu nekkee dafay dem invité nit. bëgg a jël yow sa xalaat bëgg koo teg si kanam mel ni yow finalement yow yaa invité wala di gën a am cadre aussi c'est je pense que ce n'est pas aussi intéressant te tamit amul njëriñ bu bëri parce que aussi boo invité ni c'est pour que ñu déglu ko moom mu wax mais non pas encore une fois je parle d'une manière générale donc bëgguma ñu naan kii lay waxal ma sa et les politiciens dans tout ça ma bañ la dagg waaw léegi parce que gis nañ ñu ci bëri ba dem nañ taxaw ci buntu télé bi jot a jël ay charge teg ko ci ñenn li fi am c'est très malsain effectivement xam nga c'est malsain xam nga tax c'est malsain baar fii li fi am ni kenn xamul sax noo koy tuddee parce que nit booy xeex da ngay nangu ne que yaa ngi xeex nga jàkkaarloo nit ngay xeex. ngeen xam ne ci combat ngeen nekk quoi. ngeen assumer seen combat mais combat boo xam ne ni da ngeen di xeex kenn du tudd sa morom di gaaruwaalante lu nit jekku dóor ko sa morom pour ëllëg nga ne ah man de tudd moon tur. loolu je pense que. inélégant waaw inélégance boobu de part et d'autre inélégance boobu nag moom lañ tàmbalee nemmeeku te. fu mu doon on est en train de tout utiliser. lépp loo jekku rek maanaam pour loo mën a gàkkalee sa morom rek nga utiliser ko contre sa morom alors que warut a demee noonu mën na nekk ci combat. bu ñuy xeex ñu xam ne ñii kat dañuy xeex mais pas que ñuy utiliser yenn voies détournées yi pour mën a jàkkaarloo loolu je pense que. combat bu malsain la et puis grandirul kenn. dafa mel ni kam te dafa am dëj yow nga dem foofu noonu di ko masawu dem foofu noonu bëgg a politiser dëjëm. donc yow yaa gën a sax maanaam yow bu dekkoon ne nit ki dañ koo jam mais yow ki ko jam sax yow yaa ko gën a doy waar parce que yow déjà nit ki ñu jam yow nga doon dem masaw ko si lu sincère mais nga jëfandikoo jam bi nga ko jam moom pour jëm see jamaale keneen si wàllum politique loolu defe naa ne démarche la boo xam ne nii maam yellu te rafetul combat politique yi mën nañ ko mën a sur le terrain politique mais amul njëriñ aussi parce que xoolal bii mbir mi amee ñu si bëri ku nekk xoolal nga ko takkal mais avec le recul da ngay gis ne que mbir mi mën naa nekk lu ne. léegi mbir bi bu demee ba nekk loo xam ne yow sax leneen lu ñu yaakaarutoon ndax yow après doo am gàcce yow après ban crédibilité ngay jox sa kàddu. est-ce que ñoom toll nañ fi ñu amee gàcce aussi. fu mu toll dafa mel ni. loolu la kenn xalaatatul sa crédibilité. kenn xalaatul sa kàddu crédibilité bi mu am dayoo bi nga am da ngay naan rek man damay xeex si période xeex laa nekk damay xeex su ma si tollee après je change de discours peut-être que loolu daan na dox dans un passé boo xam ne nii assez récent pour man homme politique mënoon na wax lu neex après nga ëbbatikuwaat mel ni du yow loolu pour man sax daan na dox mais jamono jii nii lu waay wax gars yi dañ koy jàpp te ëllëg boo bëggee changer waa sa veste bëgg a gëmloo nit que la ma doon wax kee laa doon wax waxee woo ma ko ni defe naa ne sa bopp rek ngay nax mais je pense qu'on doit dépasser ça et puis du si intérêt wu kenn même du si intérêt benn média aussi nga am jafe-jafe ay nit ñëw di ko politiser parce que politique ñaare lu mu dugg rek daf koy corrompre maanaam daf koy yàq même élan de solidarité bi nga xam ne moom la waroon susciter nga xam ne ñëppay booloo pour benn mbir bu si politique duggee da ngay gis xaajaloo commencé am ñi si waroon dem sax di si demee ay demi mesure ak nangam ak nangam c'est comme li nga xam te ni aussi moom moo xew si mbirum Pape Abdoulaye Touré ak tuuma yi nga xam te ni wax na ko si ku mel ni Pape Malick Ndour xam nga yooyu tamit yu mot a leeral la yu mot a leeral la parce que il y a des choses assez graves yoo xam ne ni wax nañ ko si
le récit boo koy déglu mais sa yaram dafay daw. Si nit ku lay naan dund naa lii def na ma lii après nag da ngay poser ay questions parce que bu la nee lii ña ko doon def nee nañ la ay nervi la ak ay gendarme foofu da ngay poser ay questions. effectivement foofu man damay poser wu question damay naan mais loolu nan la mënee nekk. parce que li may wax Babacar moom gën a xam gendarmerie ñëpp xam nañ ne si benn terrain d'opération sax ñu bokk ak ñeneen sax yenn saa yi day am jafe-jafe ñu bokkoo ñeneen ñoo xam ne sax. ay am de tournée sax day am jafe-jafe waaye waxtu balaa nag ñu nangoo maanaam lëkkaloo ak ay nervi ngi def yenn yi foofu. damay teg benn ngandam point d'interrogation. kon foofu lu mat a leeral la. beneen bi aussi connaissant Pape Malick Ndour c'est vrai que bon est-ce que Pape Malick Ndour dina jox ay ordre pour ñuy def loolu nit foo tamit damay poser wu ay questions il y a beaucoup de questions yu ñuy poser mais lii le fait moom mooy ñëpp xam na ne Pape Abdoulaye dóor nañ ko. waaw keroog boo ko gisee ku xamoon Pape Abdoulaye Touré démb xam ko gis ko keroog di nga xam ne kii ba léegi ni séquelles mi ngi si yaramam. et les images sont là aussi. non dóor nañ ko. léegi dóor yooyu pour lan. parce que quel que soit nit lu mu mën a def kenn amul droit dóor ko kan moo dóor Pape Abdoulaye Touré nan lañ ko dóoree loolu tam je pense que loolu il faut que ñu leeral ko bu baax a baax parce que loolu dañ ko war parce que il y va de la sécurité de tout le monde ak lépp loo mënti def li war moom mooy ñu jébal la yoon mais ni ñu ko dóoree dóor yu métti yi dugguma si ma sàmbale wala ma dem la mais dóor yi moom gis nañ ko. constaté nañ ko te ba léegi ni boo gisee di nga gis ne que dóor yi mi ngay def séquelle si moom ba tey pour ku xamoon Pape Abdoulaye Touré démb boo ko xoolee di nga xam ne mi ngi def séquelle ba tey yu mel noonu aussi war nañ koo leeral parce que doomu Sénégal la boo xam ne ni dund na lu métti métti il faut ñu leeral ko pour que yu mel ni bañ a amati Sénégal. parce que bu yu mel ni jàllee rek ëllëg leneen lu gën a garaaw li mën naa jàll. effectivement leen lu